gërëm ci accueil bu exceptionnel bii. di nuyu kilifa diine yi nekk fii yëpp ci Fouta. su ma leen doon lim dina gudd trop ndax Fouta ku ko wax diine. moo tax li fi am ci kilifa diine macha allah tabarakallah yàlla yokk wér yokk seen fan may leen ñu tal te continuer di ñu ñaanal ñaan yi di ñu dal bu baax a baax a baax. mbokki Fouta lii Déthié Fall wax na ko léegi lu ko mun a am ci acteur politique lu ñuy compter ndax amul kenn koo xam ne fii jox nañ ko dërëm ne ko ñëwal teeruñu. xam naa ne yéen a ngi xaar depuis 3 heures ci naaj bi ba xaaju guddi gii lii ngeen ji ci cofeel ak teel nga xam ne ni lu ko raw la ngeen yéene yéen waa Fouta. dafa am nag lu fi xew du ma ci wax lu bëri ndax dafa am yoo xam ne dafa am ay sagaru nit yoo xam ne jaruñoo jox importance waaye li may wax rek mooy message bi mooy wax Sénégalais yëpp gis ngeen tey su doon Ousmane Sonko moo taxaw ne diw du dugg Ndakaaru wala du dugg Casamance kon mu doon débat national bu yàgg coow na gën réew mi dafa am lu fi xew loo xam ne dafa am jéng ju fi xew waaye bu ñu ragal terme yi dafa am benn hypocrisie bu am ci réew mi boo xam ne lu yàq moo ko yàq lu yàq rek moo ko yàq waaye ñun ñu nekkoon duñ fa jóge lu weex dañ naan dafa weex lu ñuul ñun dafa ñuul parce que loolu la ñu xam ñun moo tax li Déthié wax jeexal na wax ji dafa am loo xam ne bu ko nit di wax boobu xale la ndax koo xam ne yaa ko ëpp mbooloo foofu yaa ko ëpp nit yaa ko ëpp possibilité tey ñun suñu taxawoon ne moom dootul dugg Dakar dootul dugg Dakar waaye ñun kenn yéene ñu ci loolu nous sommes des démocrates nous acceptons la contradiction nous acceptons la confrontation des idées mais foo dégg débat d'idées day fekk nit bu mën a am idée waaye borom bokk na yooyu jànguñu xamuñu xëy rek ñu ne seen waay nekk na président ñu yóbbu leen assemblée ñu toog foofu di riiti kooku mënul def débat d'idée mbokki Fouta dama ne Macky Sall se sert du Fouta mais Macky Sall n'a jamais servi le Fouta. Macky Sall se sert du Sénégal mais Macky Sall n'a jamais servi le Sénégal. Macky Sall est président de la République depuis 10 ans et demi. waa mbokki Matam mbokki Ourossogui mbokki Kanel fépp fu ñu jaar fii fu ngeen wax ci 10 ans yi passé est-ce que am na dara lu changé fii est-ce que dara changé na Macky Sall dafa jàpp ni waa Fouta benn détail électoral la ci moom te lépp nag da koy lal ci ñett ko bandum ñett ko bandum rek ñun ñii kenn jëluñoo bokk ci Fouta ñun ñii kenn jëluñoo bokk ci Fouta min ko pulaar pire débat d'ethnie bu ñu nangu ñu andi ko Sénégal ñun ñëpp benn lañu ñun ñëpp benn lañu kenn gënul kenn parce que da ngaa bokk ethnie bii wala bokk ethnie bële yàlla daf ñu wax ci diine gi ëpp ñun ñii nekk fii Fouta xam nga Sénégal ñaari diine la moo ci gën a fës bokk muy diine catholique ak diine jullit ñaari diine yëpp nag amul benn boo xam ne dina ne nit gëm naa nit parce que xeet la bokk ak moom fii dëkku diine la alquran lan la ñu wax inna xalaqnaakum min dakarin wa unsaa maa leen
def ngeen doon ay ethnie ngeen doon ay xeet ngeen doon ay race ngeen doon ay régions yu wuute waaye lan moo tax ma def ko di taarafu ngeen duggante ngeen xamante ko nekk di jàng ci culture moromam ku tolloo jógee fële ñëw fekk fi ngeen naan ayo day jàng ku jógee fii dem Casamance fekk ñu fay tëgg bu gërëm day jàng culture yooyu di duggante moo tax yàlla def ñu ay xeet yu bëri ay ethnie yu bëri mais su ko neexoon ñun ñëpp Haalpulaar rek la ñu nekk wala ñun ñëpp nekk Wolof rek wala ñun ñëpp nekk Manding kese mais nag bi ma waxee loolu ba noppi dafa ne kenn du gën moromam parce que damaa bokk ci xeet sangam inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen ci yàlla mooy ci gën a jege yàlla. seetloo dara. waaye du man maa judd fii man maa kii diw man maa bokk ci xeetu diw loolu kenn du ci xam yàlla di ko lay kon yéen waa Fouta ñun waa Fouta war ñu nangu ñu utiliser ci politique bu ñu bëgg am ay carte yow di ñu wax affaire u ethnie loolu weesoo ñu fàtte ñu est-ce que Fouta am na université est-ce que Fouta am na aéroport bu tax ñu wax ngeen ne am nañu aérodrome fii Ourossogui ñaata avion ñoo ciy wàcc par semaine est-ce que Fouta am na ay hôpitaux yu tax ñu wax est-ce que santé yi doy na est-ce que su Fouta mi ngi jëriñoo ci ressource naturelle phosphate bi ñuy exploité ci est-ce que Fouta mi ngi ciy jëriñoo est-ce que Fouta am na ay tali yu doy dañ leen ay rang-rang lañu jaar ba egg si fii dama ne xam ngeen ne meilleur président mooy quel président du président moo bokkal ethnie du président moo bokkal ethnie du président moo bokkal lii wala lii mais président buy jëriñ Sénégal loolu la ñu soxla. quel que soit ethnie wala religion ça ne nous intéresse pas nga doon président jëriñ Sénégal ñu gis ci jëriñ fii nag mooy dëkk Thierno Souleymane Baal ñi nga xam ne moo defoon la révolution Torodo ci 10 poñ yi mu joxoon ci recommandation bokk na lu am solo lu mu waxoon su ngeen di fal Almaami mooy président de la république tey na ngeen ko tànn ci jubam na ngeen ko tànn ci jikkoom na ngeen ko tànn ci bëgg réew mi waaye na ngeen ko tànn ci beneen critère mu ne bi ngeen ci paree nee na Almaami warul doon koo xam ne moom ak njabootam dañuy enrichir ci dégg ci kaw réew mi bu ngeen gisee Almaami bi commencé enrichir nee na il faut le démettre mooy da ngeen ko wàccee bu bañee da ngeen ko wàccee par la force te su ngeen koy remplacer nañ ko remplacer par doomam wala par sëtam kon fii la démocratie commencé fii Fouta te biñ koy commencé tubaab yi ñi di wax démocratie xamaguñu woon démocratie moo tax ñun dañu ne bu ñu yàlla dénkee réew mi bu ngeen ñu joxee majorité assemblée wala bu ñu yàlla dénkee réew mi suñuy référence su réew la ñuy jëlaat mooy lan mooy les recommandations de Thierno Souleymane Baal ak la charte du Mandé bi ngeen dégg xam ne ñu ngi ko defoon xam nga ñu leen di wax dévolution déclaration des droits de l'homme de 1789 1776 de Thierno Souleymane Baal def la révolution du Torodo fii kon ñu am nañu ay référence ñu bàyyi ko fii ñu ñuy wax ay tubaab bi wax ne lii américain bi wax ne loolu ñu topp ci rek di taw il faut qu'on revienne à nos sources am suñu dignité bopp démocratie fii la commencé fii Afrique commencé wul ci tubaab bi li ma leen bëgg a laaj nag yéen waa Fouta nee naa leen fii Macky Sall def fi dara barki démb organisation mondiale FAO dafa génne rapport nee na am na ñetti région ci Sénégal yoo xam ne elles sont menacées de famine ñetti département ñaari département yi yan la département de Matam ak département de Ranérou nee na ñun département yooyu am na ci 588 personnes 588 000 personnes yoo xam ne elles sont menacées de famine est-ce que su doon Fouta titre foncier Matam Macky Sall la chaque année nañ ñëw ne famine am na biir Fouta est-ce que loolu rafet na am lekk lu doy loo lekk sax nee nañ mënul am ci biir Fouta moo tax ma ne leen yéen waa Fouta li ñu jàngoon ne mooy julli fajar
ñaari rakka la julli iid ñaari rakka la moom moo ko waxoon ci jamono Ablaye Wade ne ko julli gi ñaari rakka la bu weesoo ñaari rakka yi imam Fàtte seulement dañ koy sabbal ñoo ngi sabbal Macky Sall nag est-ce que yéen waa Fouta d'accord ngeen Macky Sall am troisième mandat est-ce que d'accord ngeen mu déposer troisième candidature waaw ku ñu dénk réew mu ne 12 ans lay def te bu leen fàtte ni nag dafa jëloon engagement ne moom moom suñ ko falee day ramener le mandat à 5 ans il n'a pas respecté. Il n'a jamais respecté ses engagements. fii Fouta bi muy ñëw fii conseil des ministres décentralisé 300 et quelques milliards la diggoon Matam région de Matam est-ce que 300 et quelques milliards yooyu dugg la Matam est-ce que 300 milliards léegi nag kooku est-ce que waa Fouta dinañu nangu sax mu déposer troisième candidature. léegi nag suñu bañee loolu am na lu gën a yomb est-ce que xam ngeen ni Macky Sall s'il perd l'Assemblée nationale le 31 juillet on ne parlera plus de troisième mandat dans ce pays est-ce que xam ngeen loolu. léegi nag Fouta ñoom dañoo taxaw seen jiitu foncier la nee nañu ñoom moom Fouta ñun ñëpp xam nañ ñi waxuñu benn ñun ñëpp xam nañu la ñuy def fii rek keneen ba gagné loolu la ñuy def Fouta mais du nekk ba nga xam de xaalis bi ñu sàkk ci keesu état bi di xaar ba élection ñu ñëw di jënd nit ñi loolu moo tax ñuy gagné mais c'est pas parce que ay ñetti ko bandum la man mii di wax ak yéen waa Fouta tout le départ toute la région de Fouta élection présidentielle bii ñu jógee man maa fi jël deuxième toute la région de Fouta am na ay zone dans le Fouta boo xam ne jot nañ ma fa 16% de voix kon man mun naa ne man mii am naa sama part ci Fouta Déthié Fall am na part ci Fouta Maïmouna Bousso am na ko Khalifa Sall am na ko Serigne Cheikh Moustapha Sy am na ko Fouta kenn moomu moo tax nag élection yi passé dafa am une révolution qui a commencé au Sénégal est-ce que mbokk Fouta yëg ngeen ni le changement est inéluctable gannaaw yàlla dara mënatu koo arrêté est-ce que yëg ngeen ko la ca des nag mooy est-ce que Fouta fera partie des porteurs du changement wala Fouta dafa décompté est-ce que le Fouta fera partie des porteurs de ce changement. Qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut faire? Li romb yëpp nee na ñëw le Fouta n'est pas la chasse gardée de Macky Sall. Il faut que ça apparaisse dans les urnes ci élection bi ñu jëm loolu rek ngeen mën a envoyer message Macky Sall pour mu xam ni moomul Fouta. Fouta moo ëpp ministre ci gouvernement bi Fouta mais ministre yooyu lan la jëriñ ci Fouta lan la jëriñ Fouta ñu jaar rek sa Abdou Karim Sall foofu la dëkk questeur assemblée nationale foofu la dëkk moo fay maire bi keneen ak keneen waaye boo fa rombee da nga naan fii fan la ci àdduna ñoom ñëpp ñu ngi Dakar dafa seen i villa yu rafet nekk seen climatiseur bu ñëwee di ko rebelle la bu leen jege Déthié Fall bugg leen et jusqu'à quand moo tax nag ñu ne le Fouta fera partie de cette aventure parce que les Foutanké sont des hommes dignes. Qu'est-ce qu'il faut faire? Su dee dëgg être contre Macky Sall et sa gestion calamiteuse mooy rebelle d'accord naa ne Fouta ay rebelle la ñëpp gis ngeen li ñuy daj. S'il vous plaît, mettez les cœurs. S'il vous plaît, mettez les cœurs. Ah, s'il vous plaît, mettez les cœurs. Waaw, sinon on va perdre le direct. waaye nag bëgg nañu ngeen gëstu ñu li ngeen ñuy gëstoo mooy il faut que le Fouta prenne le train du changement comme Dakar l'a pris lors des élections passées, comme Thiès l'a pris lors des élections passées, comme Mbacké l'a pris lors des élections passées, comme Ziguinchor l'a pris lors des élections passées, comme Bignona l'a pris lors des élections passées, comme Diourbel l'a pris lors des élections passées. ñooñu li Macky Sall def foofu noonu moo wax def fii ci Fouta. pourtant ñooñu ñëpp tudd nañu ñu joo ak Macky Sall
opposants yi resté derrière kon affaire bi lu simple la affaire bi lu simple la bulletin bi benn bulletin la mooy ban mooy bulletin bu weex bi bulletin Yewwi Askan Wi dañ leen ko ñaan c'est pas parce que leader yi ñëw nañu ñëpp yéen la jeunesse vous avez la changement entre vos mains xam ngeen li ñu bëgg ci yéen ñun ñëw nañu génn ngeen massivement mu ngeen di gërëm mais 9 jours moo des ci campagne bi dañu bëgg kenn ku nekk ci yéen xar tànku tubéyam dem defi porte à porte dem ci gare routière yi dem ci marché yi dem ci kër yi waxtaan ak suñu papa yi ak suñu yaay yi dem présenter le bulletin parce que il faut que le Fouta démontre à Macky Sall que fii kenn moom ko ku dul yàlla ak waa Fouta su ngeen ko defee on va rééquilibrer les choses on va rééquilibrer les choses et le Fouta a la clé du rééquilibrage entre ses mains parce que gis ngeen le plus grand message qu'on peut lancer au monde waa Fouta ñoo ko mën a def fi mu toll ba léegi bi may daanelee nag et c'est tout aussi important Sénégal réewu jàmm la jàmm lañu bëgg sànq dama nuyu kilifa diine Foutanké yëpp xam nga seen propagande yooyu ñuy def dem nañ ba ne Ousmane Sonko bëggul sëriñ diine yi ñu nekk Fouta ak maa leen bëgg dama ne Omar Foutiyou Tall fii la islam jaare dugg Sénégal tasaaroo fii yëpp boo demee ba Casamance Elenkin di nga ñëw foo xam ne géej gaa ngi nii à mètre de la mer Omar Foutiyou Tall moo fa gas benn teen boo xam ne ndox bu neex moo fay jàll man mujjee ñëw fii hôtel bii laa daloon waroon seeti Thierno Samassa mu nekk ci tool ya moo ñu defaral bernde bu doy waar yónnee ko fii sama néeg ne ma nga ca tool ya moo tax mu ñëw gisee waaye lii moo ñu ko berndeel képp kuy kilifa diine fii cër bu ñu jox beneen kilifa mu jëlaat réew moom mu teg ko suñu loxo ci jàmm Sénégal continué kon ñu leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax di leen wax nag ni am na lu ñuy waaj gën a yaatu lii lépp xajul ci mbir mi di campagne électorale kese la waaye xam ngeen ni cap bi fan la cap bi mooy élection présidentielle 2024 et le changement intégral. Nous allons dire à vous, assalamu alaikum wa rahmatullah.